أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن ضمائري غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي ليكسف العلوم النافعة واجعل حياتي من سقاء مانعا اكسف لي الأسرار والغوامدا يا خير من كشف سرا غامدا لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصف الخلدا ليخذ لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن والتعزما قلم يا ليخذ لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن والتعظما قلم يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بسر كل من يتوب وللظواهر أبي مع الغيوب. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ni ñu ko baaxoo def ak yéen ci seen chaîne YouTube bii di Hizbul Fadli TV tey nag dañ leen indil ak xasida goo xamante ni bii sëriñ Mouhamadou Diop Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké radiyallahu taala anhu moo ko def mu bokk ci lenn ci liggéey yi nga xamante ni mi ngi koy liggéey ngir jëriñ ci askan wi ci lu jëm ci wàllu jàng ak jàngale ak yarin téere bi nag ki ñu ko tekkil ci kàllaamay olof mooy oustaz Djibril Sène nekk ci Al Azhar bu Géejawaay ñu koy ñaanal sunu borom sàmm ko te dolli ko ci daraje Cheikhna Ahmad al Khadim bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lii ab téere la wala ab soññe wala mbind wala njàngale mu bàyyi ko ci sëriñ Mouhamadou Diop Mbacké di doomi sëriñ Fallu ji mu tudde sëriñ Modou Diop moom sëñ Masamba Diop Sam muy ab mbind moo xam ne téere boo xam ne moo ko bindoon tudde ko usuri ala biatin mutanawwiatin sama jaar wala sama for wala sama romb ci ay barab yi nekk waaye yu wute wute mu ne nag fàkk woon na ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal sëñ Tuubaa yàlla na fi gën a yàgg te wér ndigal ci nii la ko waxe woon asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu yaa xalifatal aamir i taifatal muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Bachir Mbacké ataala allahu baqaakum wa ayyadakum wa nasarkum lima fi xayrin lil umma al islamiyya nuyoo loolu nuyu sëriñ bi ci wàccuwaay bi ko yàlla jox ñaanal ko ak yàgg ak wér kon maa ngi atlub min fadlatikum tajdida idni nashri kitabin xawla tarbiyati wa taalim maa ngi sàkku ci seen jëmm ju tedd ji yi di yees bi ndigal ci tasaare téere boo xam ne dama koy jàngale ci tarbiya ak taalim mooy yare ak jàngale nazar li tawjihi julli taxarukaati athanawiya ila muhawalatin nee na damaa gis ni inshaiya bi awnilaay wa usnu tawfiqi lépp sama yëngu-yëngu yëpp maa ngi ko jëme ci sos ay téere di jàngale ngir yàlla rek ci domaine bi maanaam mu mën a wuutu sama toog ci barab di jàngale mooy bind ay téere di ko tasaare xasbal mustawa mutawasian kaana aw daifan
uridu takmila niyati fi xidmati l islam wal muslimin ni ko dama bëgg sukkandiku sama tolluwaay ci xam-xam moo xam tolluwaay bi nu mën a toll rek ma jaayante ko liggéeyalu ko lislaam ci toolu jàngale ak jubban mu ne wa uqaddimu hada talaba ilaykum libtigaa irdallah wa rasuli wa qadimihi kaana law bi karamil baaxil qadim wal qaa'il nee na lii may sàkku ci yéen nag ngërëmu yàlla tax ak yonente bi ak sëñ Tuubaa muy aji liggéey ki liggéeyal njool Màkka mi nga xam ni moo wax ni laa tafaalu shay'an bi gayri idnin fal idnu shartun fi qabuli sha'ni sëñ Tuubaa moo ne bu leen def dara te amu leen ndigal ndax ku ndigal mbirkat ngir mu nangu dañ cee charte ndigal looloo tax ma ñëw ci yow Mbàkke di sàkku ndigal di ñaan yàlla liggéey bii nag mu defal ci jàmm ak yiw ci defal ci jàmm mboolem jariñ ci mboolem xeetu umma islam yëpp amin kon lii mooy laytaay buy wane ni sëriñ bi lii mu def di téere bii wala njàngale mi wala soññ bi da ci am ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha hafisahullah waraaw ñu ñëw ci ubbi ci téere bi muy tamhid bi mu wax ca ni a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walaahu ila yawmil qiyamati muslu ci seytaane tudd turu yàlla mu tedd bi muy bismillahir rahmanir rahim sant ak julli ak sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñooñu ak saxaabam ak képp ku leen topp ba yawmal qiyaam daa di wax ni wal aalamu takawwana bi iddati amakin kullu makanin la bi'atuhu muxtalifatan bi uxra xasaba alqaarati lati taskanuha ajnaasu alxalaayiqi min annabatati waljamaadaati wal anaasiri al arbaa wa ma fiha min muxtalafi alxayawaanaat mu ni adduna bi day dafa formé woo ci ay barab yu baree bari ay nekkuwaay yu bari place yu bari benn place bu ne am aw melokaan wu wuteeg moroom ja boo ko xoolee ci xaaraat yi muy continent yi nga xam ne nit ñu wute ñoo ci dëkk gàncax yu wute ne fa ak yeneen dundat yu wute ak ay élément yoo xam ne mooy tax nit ña mën faa dund ak xaywaan di fa dund mu ni al muqaddima bi mu wax ni wal jinsul bashari wa raisul kawkabil ardi li kawnihi xalifatallahi fihi kullu jinsin lahu mustaqarrun wa mustawdaahu fi ardin muayyanatin tuathiru fi shaxsiyatihi wa huwa makaanu wiladatihi mu ni doomu aadama moo jiite planète terre bi muy kaw suuf moo ko jiite muy adduna bi li ne suuf ak ndox yeeg yëpp moo ko yilif ndax moo wuutu yàlla ci kaw suuf te wenn xeet wu ne am na fu mu mën a ne ak fu mu mën a dëkk ak fu ko yàlla waajal fu leer foo xam ni bu fa nekkee loola dafay def effet ci jëmmam te foofu ci nit ki nga xam ne bu fa yàggee day feeñ ci moom def effet ci moom loolu mooy fi mu juddoo loolu nag moom la ñuy wax masqatu ra'si mooy fi nit ki juddoo mu ni wa masqatu ra'si juddu muhimmin fi takwin shakhsiyati al insani judduwaayu doomu aadama dafa am solo lool ci formation wu nit ki mu ni juddu doomu aadama nag dafay am ab jeexantal ci nit ki jeexantal boobu nag mën naa nekk maanawiyan mën naa nekk maddiyan ci ruux wala mu nekk ci matière maanaam mu nekk ci maanaa wala mu nekk ci matière maanawiyan day nekk ruuxiyan wala mu nekk aqidiyan wala xulqiyan maddiyan mën naa nekk xalqiyan aw saqaafiyan aw xadaariyan nit ki ci maanaa nit ki fi mu dëkk mën naa def jeexantal ci ruuxam mën na ko def ci ngëm-ngëmam mën na ko def sax ci jikkoom mën na ko def ci mbindeefam aw formation mbindiinam wala culture am wala civilisation mu ni walida laka min al afdali an la yuhajira fihi illa ba'da al bulughi li saddi xaajatihi wa amma ida xasala qablahu li sababin daruriyin fa yajibu ala abawayhi in kaana fi qaydi alxayaati aw man yanuubu anhuma aw man kullifa bi amrihi adama qat'i silati xadaaratihi bi tarbiyati wa taalim wa illa fa yuxrimuha alayhi kamisli saahibikum mimma kaana sababu usurihi ala bi'atin muxtalifa bi gayri tibi nafsihi moo tax mu ne li gën daal mooy nit ki place bi mu juddoo sosoo fa mu bañ faa jógee lu dul ni daa xaw a màgg tuuti
bala faa jóge ngir di faj ay aajo yi boppam ak yeneen daa war a bàyyi ba màgg. waaye nag bu fekkente ni bi dafa teel a jóge foofa te màggagut ngir dafa am sabab bu ko waral su boobaa ay waajuram bu fekkee ñi ngi dund wala keneen ku leen wutu ci jëmmam wala kun ko sant mu yor ko comme ñu yóbboon ko ci daara kooku di ko jàngale ko yooyu wala ñu joxe ko bàyyam bu ndaw wala keneen mu di ko yor boobaa kooka war naa mën a fexe ba bañ a dagg diggante moom nit ki ak civilisation ci wàllum njàng ak wàllu koo yar mu bañ koo dagg kon yar ko yar bu baax bu méngoog fam dëkk su ko deful rek loolu dana ko xañ dana ko perte dana ko ñàkk comme seen mbokk mi muy man maanaam moom mi daal téere bi mu jublu wax boppam nee na loolu day waral nit ki am ay mu fore ci barab yu wuute aw nekkin yu wuute ci barab loolu mën na faa fore ay yëf yu bari yu bokkut te du ko gënal muy barab yooyu nga xam ne sëñ bi nee na barab yi mu jaar te mu def ak jeexantal bu baax a baax ci aw nekkiwinam ak aw doxalinam barab yooyu bokk na ci bii ko gën a marqué wala mbokk ci yi gën a fés muy Mbirkilaan mu ni Mbirkilaan kaanat qarya wa asbaha xaaliyan madinatan wa raisa baladiyatin makastu hunaalika ma yaqrubu 5 sanawat min umri wa 18 sanatan bayna Jurbel wa bayna ba'di biladin gharbi afriqiya bi jiwaari Sénégal maaran bi biladin arabiya wa bi biladin Eurobiya البلاد العربية مثل السعودية ومصر ومغرب وفرنسا ومغرب وبلاد الأوروبية مثل فرنسا إيطاليا وألمانيا موني Mbirkilaan de doo ab dëkku village la woon ca yooyu jamono waaye léegi ville la bu mag boo xam ni am na ab mairie de sëñ bi nee na foofa def naa fa juróomi at ci sama dund waaye ginnaaw bi def naa fukki at ak juróom-ñett yoo xam ni diggante Jurbel la ak yeneen réew yoo xam ni yooyu arab am na ca yooyu réewu Europe bi am na ca lépp ci gëstu ak sàkku xam-xam ak wut ay njariñ yoo xam ne dana njariñ ci suñu dund réewu arab yi yama jot a romb ci sama tukki ak sama gëstu bokk na ca réewum Arabie Saoudi muy Arabie Saoudi ak Misra ñu gën ko xam ci Égypte ak Maghrib muy Maroc am na réewu Europe yoo xam ne dem naa ca ci sama wër ak sama sàkku xam-xam réewum France bokk na ca ak Italie ak Allemagne loolu nag doonoon ci bu teel lool ci sama dund ngir xam-xam ak gëstu ak yu mel noonu. nataa'iju usuri ala tilka al-buldaan ba'da xuruuji min masqat ra'si ba'da 5 a'waamin xaadiyan iddata سنوات كما ذكرت آنفا في مسكن جدي بمبركلان هو تجاهل حضارتي بوجه تام وشامل التي بدأت من بعض الشم وأذوق بعضها البعض في معاملته مع الأقرباء كأختي الكبيرة سيدة عائشة مبكة وخاصة سيدة مريم كنت مبكة رضوان الله عليهم وجارت أمي السيد جانك سل أطال الله عمرها ورجال أخرى كان البعض يعرضني بالتزويج ببنته كمن سلمني بنته هدية ودجاجة وكنت رافضا لعدم معرفة ذلك الوجه من التزويج ولما أنكحت بامرأتين في مثل هذه الحالة وهن مكثن في أيدي مدة أكثر من غيرهن وتفاهمت معهن كانتا أفضل من غيرهن حيث بدأت أعرف منفعة هذا النوع من التزويج أنه هو المختار بالنسبة لي وجزء لا يتجزأ من حضارتنا الفلانية وبالطبع يوجد من نتائج عثوري على بيئات مختلفة لها سلبيات كما لها إيجابيات مني برب يوي ما جوتا جار ak réew yooyu ma jot a jaar ana lan laa fa jële ak yenn résultat
la ma jural ginnaaw bi ma génnee fi ma ganee àdduna miin ko lool ginnaaw juróomi at yoo xam ne def naa ko ci ay barab yu wuute comme ni ma ko waxoon léegi ci mbir kilaan juróomi at yu njëkk yi nee na loolu tax na ba sama civilisation ak yi ma waroon a xam ci nekkin mu mel ni fi ma juddoo woon lu ci bari xawma koon waaye ginnaaw bi ma tàmbali nag di ko mus ak di ko xeeñcu di ko xam ndànk-ndànk ci samay dëkkandoo ñenn ñi may jëflanteel ñi samay mbokk yu ma jege ma commencé nag di xam nag cafkat sama cosaanu dëgg ginnaaw ba ma ko soreeb diir bokk na ci ñi ma ko muse ba xam ko sama mag soxna Astu Mbàkke rawatina soxna Mariama Kunta yàlla na yàlla doole ay leer ak sama dëkkandoo waajuru jigéen mu tudd soxna Njànk Sill yàlla na yàlla gën koo yàggal ak ñeneen góor ñoo xam ne jaxasoo nag ñoom ba xamit ñoom lu bare bari ci cosaanul fi ma bokk ci dëkkuwaay am na ci sax koo xam ne doon na ma gaaral ci bëgg ma may doomam ju jigéen am na tamit koo xam ne gaaral na ma doom jigéenam jox ma ko addiye boole ci sax ak garaar waaye nee na nangumu woon ca ndorte la ngir xaw ma woon façon maye soxna bu mel noonu waaye biñ ma mayee ñaari soxna ci ñu mel noonu maanaam xeeti addiye rek lañ ma ko jox ñoom ñu ànd ak man nekk fi man diir bu yàgg boo xam ne ñu dul ñoom ñaar ñooñ sax nekkuñu ko ci man diir bu toll noonu ma xamanteeg ñoom xam ngoo xam ne gis naa ne ñoo gën ñu dul ñoom ma tàmbali nag di xam nag njariñul xeeti maye gu mel noonu mooy loolu mag ñi daan def jël nit jox ko nit addiyee ni ko may naa la ma xam ne loolu lu am solo la ma gis ni daanaka mu gën sax ndax suñu aada junu miin te xam ko loolu xam nañ loolu moom yàgg na fi ci suñ biir ñun ñu xam ko lool nee na nag am nekk gi ma nekk ci barab yu wuute am na ay njariñ yu bare bare waaye am na ay safaan ijabiyaatu usuri ala biatin mutanawia min ijabiyaati xayaati fi biatin mutanawiatin wa usuri ala thaqafati ajnas albashariya alsakina fi tilka almawadii kama dakartu anifan والتي تنعكس في تنوع أساليب كتاباته كما أشرته في مذكرة قوانين الكتابة وآداب المقاطبة حيث يلاحظ أن كتاباتي تتأثر من تلك الثقافات الغربية لاستعمارها بدولنا والشرقية لأخوتنا في الإسلام الآمر باللسان قاتم نبيين وإمام المرسلين عليه الصلاة والسلام الحكمة دالة المؤمن فليأخذها حيثما وجدها أو كما قال أختتم باسمه قصيدة ضمن موضوع هذه المذكرة mu ni njariñu yi ma jële ci barab yu wuute yooyu ma nekkoon nee na bokk na ci njariñ yi ma jële ci barab yu wuute yooyu ma nekkoon mooy daje gi ma fa dajee ak am gi ma fa am ay culture yi nit ñeneen ñoo xam ni ñoo dëkk ci barab yooyu ma doon dem comme ni ma ko waxoon ci jàll te loolu gis ngeen ni dafay feeñ sax ci façon terme yi nga xam ne dama koy jëfandikoo ci sama mbind comme ni ma ko junjee léegi comme ni ma ko junjee woon ci benn téere bu mu bindoon tudde ko mudakkir qawaani kitaabati wa aadaabul muqaataba ab téere boo xam ne day jàngalee règlement bind ak teggini waxante te ku seetlu da nga gis samay bind da nga ci gis mu am jeexantal lool ci culture yooyu nga xam ni jot naa jaar ci ñoom ba jaxasoo ñoom rawatina occidentaux yi wala réew occidentaux yi nga xam ni dañoo colonisé woon suñu réew ak réew yu penku yi comme réew arab yi ma jotoon dem ndax suñuy mbokk lañ ci wàllu lislaam ji nga xam ni dafa ñëw ci di digle jaare ko ci làmmiñu ki gën ci yonente yi mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam te njariñ donc laa doon jële ci yooyu tukki yooyu te yonente bi alayhi salaatu da wax ni njariñ yëfi judd la fu mu ko fekk rek fu mu ko mën a jële rek baax na wala nee na nu mu ko waxee nee na nag maa ngi jeexal ci aw turam moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xasida goo xam ni maa ngi ko bind
ci mawdoo musaakira bi mooy li ma jot a jëlee ci fi ma jaar xasida gi ma ci bind moom laa ko jeexal te moom laay bëggal ñaari xasida yi sëriñ bi ci téere bi ma doon leeral ci la ko toftal muy usuuri ala bi'atin muxtalifa aw mutanawia ci leeral lu am solo may jàng xasida gi doogo koo jéem a tekki mu ni waristu min abawayni xad ixtafa sababa aybil ayni بالنسبة للأبي من العبادة وللأم تحركات نافعة ومن فم مكائد الشيطان من شر حاسد من الإنسان إنني عبد فقير في عصري صعوبة عيش شبهية باليسر جد خفيف مثل ورقة الشجر جد ثقيلا جبل سهل الحجر تفيض حسن ظني لجميع لحفظ حق خلق ربي البديع لا ماديا يجلبني حب شخص كلا ولا معنيا يقصه فنفس شيء عرفه الأب أما لكن لهم حضور ولاتهم جل الناس يختارون غيرنا فقلما لاقيت عكسهم هنا ينوي لنا الخير مع بذلها في وقتها دون عرض منعها العاقل عاقتني في كل حين هداية ربي أبعدني اللعين جهل قوانين وآداب الطلب كعدم الحفظ فيفقد الأرض فعلت حاولت بكل جهدي لكنما ينقصني مساعدي يؤسس البيت من الأعصاب يبنى ويرفع من الأنساب أرجو من الله ربي دوم عوني بياي أحمد صلى عليه وآله مني دوننا lu rëy ci samay ñaari waajur waaye la ko nëbb nag mooy ñaawteefu bët gisinu ñaaw ak ñàkk seetlu ak sikk su ne ci bët ñu bari ci nit ñi ñoo tax nangu moo gis loola bu dee ci waajuru góor yi sama waajuru góor ak jaamu yàlla doon naa ci jaamu yàlla gu rëy ak mën a jaamu yàlla bu dee ci waajuru jigéen wa ak mën a yëngu yu bari tey lépp di njariñ bokk na ci li nëbbu doon loolu moo jëlee ci samay waajur it pexey seytaane waaw gémmiñu fexe seytaane ak soxor doomu aadama mu ni man nag ab jaam laa boo xam ne ku ñàkk laa ci sama jamono waaw waaye du jafe-jafe dund nag day mel ni ci man ak jàppandi waaw may ko weef lool mel ni xobi garab safaanoo ku diis lool ba mel ni aw xeer waaye nag wéer sama lépp ci rafet njort jëme ci ñëpp ngir sàmm àq yàlla suñu borom ci jëmm ju ma gis ndax mooy aj bind ci sëriñ bi daane sëriñ Tuubaa dafa wax ni waraay fi kulli xalqin xaqa man xalaqa daal ni amul dara loo xam ne matériel adduna la boo xam ne mën na maa xëcc rek yóbbu ma ci may bëgg kenn wala dara ci lu nëbbu lu ma mën a defal ba tax ma di ko bëgg damay bëgg ngir yàlla di bañ ngir yàlla loolu maamam sëriñ Tuubaa waxoon na ko nee na booy bëggal ab julit ngir ab julit la booy bañ bi yéefar nga bañ ko ngir doon ak gim doon ab yéefar doonte yéefar bi dalay indil alal di la ko jox tamit nangu waaw na la julit bi gën a la wa ahbibil mu'mina lil imani wal tubghidil kafira lil kufrani walaw ata ilayka bil jinaya zaaka wala bil mali lil kifaya mu ni lu mel noonu nag moom la samay waajur xamoon waaw waaye nag ñoom ak lu mënoon xew seeni kilifa seeni waajur moom danoo nekkoon ak ñoom ne ci seeni kanam waaw mu ne ñu bari ci nit ñi nag leneen lañ gën a tànn waaw waaye néew na nga dajeeg moom seen safaanum ñu baaxi ni waajur yi moom gis leen wala day ñoom yombut fuñ mas a toll dañu yéene aw yiw ak dina ko jox ci waxtu wu ne waaw mu ne ay gàllankoor na ma ba tàyyi waaye jumuk suñ borom bi moom ak saril pexam seytaane réeri nag aw yoon ak réeri teggi ni sàkku waaw lu mel ni ñàkk mokkal loolu mën naa tax nit ñàkk la mbëgg jéem naa def naa sama kemt lay kàttan waaye la ma manqué loon wàññi ma ba yégguma fa ma bëggoon yegg rek
moo ñàkk dimbali waaw te nee na kër kat li koy taxawal mooy bàyyi mooy samp kër moo koy taxawal moo koy dëgëral waaye loo koy taaral yëkkati ba ca kaw nag mooy ndey ju baax maa ngi yaakaar ak dagaan ci yàlla mi borom ndimbal ci daraja njël Makka sallallahu alayhi wa sallam xasida ñaareel ga moom la wax ni wafiru jamia imkaniyatin insaniya aqlan saliman sihatan himmatan aliya lakin ka annani fi burujin mushayyada يعني كمسجون في دار مغلقة بتقييد أفكاري بتعليم تربية لحرمانية ذاك السنين مبكرة وحين انتباهي كنت متأخرة كيف التدارك وتجاوز فوقه كمثل الطيور عيق أجنحة وذي أعين فاقد البصيرة أفعالهم يشبه بالكفر صنعة استعمروا وسيطروا بلاده والغرب يوجب كسله ملله قد ينقص قدرته طاقته في أعين الأعمى والسفيش يغلب في الثمن عكسه لعدم اهتمام حال مثله في حين تشجيع أمر ضده ومجتهد مغفول ورفع غيره في عامة الناس وجل القاعدة والحمد لله حامينا من مصدة وفازل يأتينا من كل جهة ثم صلاة على الماء وآله أصابي قديمي مصيادتي نينا دجلنا wala danaa dajale mboolem lu mën a tax nit ak jàpp ni am ci jëmmi doomu aadama ji am xel mu set wecc ak wér ak yitte ju kawe waaye damaa mel ni kun tëj ci kër wala mu tëj ma ci barab boo xam ne du ma mën a génn mu jël sama yitte yëpp tënk ko ci jàngale tarbiya waaw ndax loolu daa mel ni dama ko xañ dama ko ñàkkoon ay at ci yu teel waaye bi ma demee ba am xel ba yow daa mel ni dama yëg nit dama yéex a jóg mu mel ni koy laaj naan nan laa mën a dabe loola ak jégg ko jëm kaw ma mel ni picc yoo xam ne dañ ko gàllankoor ba ay laafam du mën a naaw ma mel ni ku ñàkk ay bët ba du mën a gis waaw seeni jëf nag nuru woon jëfi koo xam ne ku weddi la ñoom mooy ñoom ñi yoroon réew yi yilif ko di ko doxal nu mu leen neexee waaw te loolu di waral ak tayel ci ñin ko jëmee ba seen kàttanug jëf mën naa wàññeeku ci koo xam ne dafa ak gisam neexut wala moo am xelam des waaw waaye loolu lu doy waar la woon waaw ndax mbir mu mel noonu kat moo juróon ñu baree bari mënuñ lu ñuy ñaax ak a soññi koo xam ne mbiram dama jëwoon ci lu baax ak yitte ak xam-xam ndax ñoom dañ daan safoon ak ko mel noonu ndax ni ñuy def mooy dañuy fekk ku jàmbaare ku góorgóorlu ak sàkku xam-xam ñu gàcceel ko doydal ko lool fekk keneen ku jëmut fenn ñu yëkkati ko ca kaw ñu ëpp ci nit noonu lañuy def ba ñu ëpp ci njiit yi sax waaye sant naa yàlla mi ñu aar ci luy yàq akub yàqkat bu ñu mën a jóge fu ne di julli ci yonent bi aji far bàkkaar yi di julli ci ñooñam ak i saabaam ak ci xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci buñ ci mujj bi mooy alqaatima mu waxte ne wa laaxastu anna xuduuri ala biatin mutaaddida qabla buluugi تأثر في حياتي بالتشويش عقلي تارة عبر الرؤيا في أماكن مكوثي أو في أماكن مكوسي ولا سيما في عنفوان الشباب الذي احتل المرحلة الذهبية من عمري هذا من جهة ومن جهة أخرى أكون كضيف في تعجبي ومفاجأتي بسوء سيرة لم أكن أتصورها ولجهلها وعدم تعودها حصل ما حصل بيني وبين بعض الإخوان بعد غرور ألاحظها فيما بعد وجلهم لا يشعرون بانحرافاتهم لتعودهم بها أعطي مثالا بسيطا الكذب بقلف الوعد وهذا من علامات فقدان التربية المعهودة والمعروفة في طائفتنا المريدية وهي الممارسة بين المربي أو المربية والتابعين والتابعات من تسجيل مؤسسها وكانت متتابعة في عمره
من جيل إلى آخر بوجه سريع وسهل من التوصل وسهل التوصيل من الأدلة ما يلي. واحد بعدما ربى أخاه الشيخ إبراهيم مباكي أذن له أن يربي ابنيه الشيخ محمود المصطفى مباكي والشيخ محمود الفاضل مباكي، وسمعنا أن نفس المنهج نفذه الشيخ محمود المصطفى في إخوانه وأخواته بعد انتقال روح الشيخ الوالد إلى مرء الأعلى. اثنين الشيخ الوالد أذن الشيخ حمزة جغت أن يربي الشيخ عبد الأحد وشيخ صالح وشيخ عبد الصمد وشيخ شعيب، قائلا له لم أكلف ذلك لكونه قالهم بل ليفعل بهم ما فعل شيخ الوالد به رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. mu ni ci xaatima bi sëñ bi nee na seetlu naa ne jaar gi ma jaar ci barab yu wuute ci sama ndaw def na jeexantal gu rëy ci sama dund ba daana jax-jaxal sama xel léeg-léeg ma am ay gisin ci barab yi ma jaaroon, rawatina ndax jamono ji ma nekkee ndaw di ak waxambaane nga xam ne mooy jamono ji gën a ràññeeku gën a marqué ci sama dund. nee na léeg-léegi dama daan mel ni gan ngir yéemu ci yenn yi moo gisee ci aw doxalin woo xam ne miinu ma ko woon xaw ma ko woon ngir réere gu ma ko réere woon ak yu mal nag may gis lu bari loo xam xaw ma ko woon ndax ni ma yaroo ak diggante yi ma jaar. nee na loolu daf daana tax sax léeg-léeg am ay jafe-jafe yu am sama diggante yenn ci mbokki taalibe yi, ndax damaa seetlu woon ginnaaw bi lu baree bari di def loo xam ni ak jàdd lay doon te ñoom ñu koy def sax duñ xam ne ñu ngi jàdd, duñ jàpp ni ngi jàdd ngir tàmm guñ ko tàmm. mun danaa joxe message rek ñoo xam ne ñoo jikkoo woon ak ñàkk wax dëgg ci joxe ab dig ba noppi bañ koo def, te loolu bokk na ci ñàkk tarbiya aw yarin wuñ miin ci doxalinu yoonu murid wi. ndax loolu moom moo daan am diggante kii yare ak ki mi yar, moo xam ay taalibeem ak i ñi ko topp, moo xam góor la moo xam jigéen la, ci ak fonk gun daan fonk aw yar bu baax ak aw doxalin. loolu lépp mel ni lu raafoon ma seetlu woon ko man ak bu ma ko nattalee ak li ma xam ak ni ma yaroo woon. te yar boobu ak doxalin woowu sëñ bi sos murid gi daan yor da daan toppante ci maas jëm ci geneen, daan leer nañ daan yomb lool. mas na coo joxe misaal rek, lu mel ni misaal mi njëkk mooy benn Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kat bi mu jubbantee yar defar Cheikh Ibra Faati ba mel na mu war a mel da koo santoon mu yaral ko ñaari doomam yi Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil Mbàkke. te loolu dégg nañ ni yoon woowu ci la Cheikh Mamadou Moustapha jaaroon ci ay rakkam yu góor ak jigéen ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee mu Cheikhul Khadim dem aljana. ñaare bi ci misaal yi ci war a mën a joxe tamit mooy Cheikhul Khadim ci boppam dafa jëloon sëñ am su jaxate bokkoon ci mag ñi ànd na moom dénk ko Serigne Abdoulaat ak Serigne Saliou ak Serigne Abdou Samad ak Cheikh Souhaïbou bi ñoom ñëpp mu jël leen féete leen sëñ am jaxate wax ko ni ko nag ñii de joxuma leen maanaam te jëluma ñi teg ko sa loxo ngir yaay seen nijaay waaye jikko yu rafet ak mu ni wa hada al manhaju taabaa bihi warasaahu wa aati namudaja Cheikh Mamadou Fadil Mbacke radiallahu anhu kaana yuakkilu walidati sayyidu Fatima rahmatullahi alayha warad anha bi wilayati qiyadati ba'd xalail fi xarit ndindi min hunna sayid naar gay atallah umra masir wal afiyat ay sayyidu Njaay gay rahmatullahi alayha wa gayrihinna mimman wakala ash-shaykh sha'nuhunna bi walidati qabla i'lan kaman sayatawalla bi umruhinna kay sayyida Aminatu ñaan ankaha bi aqatala baqana fi xidmat islam wal masir wal afiyat amin. nee na doxalin woowa ñi ko fi wutu woon ginnaaw bi moom Sëñ Tuubaa misaal moom lañ jaaroon mooy kuñ defar ba gis ci yow ak defaru ñu jox lañ ñeneen nga xam ne yaa leen féetewoo di leen toppatoo. neen dinaa joxe misaal rek Cheikh Amadou Fadil Mbacke dafa jëloon waajuram moom sëñ Mouhamadou Massamba Diop Mbacke mi waajuram di soxna Fatimatu Dia sëñ fan lu ko féetli woon njaboot gu jigéen gi ci waa këram nekkoon Ndindi mu leen doon toppatoo. bokk na ca Seydou Naar Gaye wala Guèye yàlla na yàlla gën ko wéral yàggal ko fi ak soxna Ndiaye Guèye rahmatullahi alayha ak ñeneen ñoo xam ne sëriñ bi seeni mbir da ko joxoon soxna Sidi soxna Faat Ja mi waajur sëñ Mouhamadou Diop Massamba mi mu yor seeni mbir di ko doxal. waaw bokk na ca ñooña Seydou Aminatu ñaan nga xam ni nee na magam da ko mujjoon dénk ko magam moom sëñ bi mu yor ko
muy ñaan yàlla na yàlla desal ci liggéey islam ak jàmm mu ni ca mujj gën a mu ni waa ataajub bi hada namat min al manhaji tarbawi bi tawasuli sari wal basiti bi tataabu'i wa istiglali waqti wa nali sawabi min muqtara ila al abad law julluna nutaabihu walakin ma al asaf shadidi turaasun fi tariqi diyaai wal iqaatati fi sabil inqitaa la qadra wala sama nee na nag waaye li ma yëm mooy doxalin bii nga xam ne aw yarin la woo xam ne daa gaaw lool te yomb toppante nga xam ne kii lay yar kii jël kee jox ko kee yar kee ak ni mën a sakkantal waxtu ak tiyaaba ji ci amoon juréy ji nga xam ne ki ko sosoon dana ko ci am waaye lu ñu baree bari ci ñun ak neexoon ñu di ko topp li ci metti nag mooy aw doxalin la woo xam ne daa mel day bëgg a raaf di fi bëgg a jóge te ak kat li la woon ngoo xam ne daa mel day bëgg a dañ yàlla ñu yàlla musal defal ñu jàmm خير وصف الخلدا ليخد لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن والتعزما قلم يا ليخد لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن والتعظما قلم يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات هب لي كوني بسر كل من يتوب وللظواهر أبن مع الغيوب قبولا أن أكون به طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.